waxee jaam ñi fekku fa saa sang bi Serigne Touba waaw Xaadimu Rasuul yaakaari jaam ñi moom sax nee na fekkuma fa moom maam Cheikh Ibrahima Fall waaw ndax Sëriñ Tuubaa dañu salli wa salli man ala man xat ajaa baabil balaa yow ma alastu awala xam la sawee takkal fekk ko fa kon fu mu ko sëñ Mor Awa Ndiaye Mbari Ali Ndiaye sëñ Mor Baas Makka Baas ni ko fu mu la fekk moom Sëriñ Tuubaa jërëjëf laaj bàngo waaw xam nga dama cee bëgg a dugal lu ma la wax ni la bàyyi diw ne ne tubaarkalla bismillah miin nañ ko ci yow de. waaw fa ndax daa dégg naa ci bëkk démb rek ñu ni ku waxte ni wa alxuraan ne addis ne ne ni bàyyi diw Cheikh Rafal ne te ba muy ba fi Cheikh Rafal di jóge ki koy wax juddu wut kon war na koo teg ci dalil dëgg la moo tax lu ma wax ni bàyyi diw nee na ma ni leen dëgg la te ñi koy wax nag maguñu ma rawuñu ma dëgg la te gënuñu ma gudd tànk wallaay te sëñ Saliou Mbacke dani ponkal mu yàgg a dox te lu mu gis xam ko te lu mu gis du ko fàtte te lu mu xamul laaj ko mën naa xam lu ne waaw. am déet moo tax sëñ Ibrahima sëñ Mor Awa Ndiaye ni ko fu mu la fekk sëñ Mor Baas Makka Baas ni ko fu mu la fekk mooy maam yi ñu sant Baas waaw sëñ Mor Awa Ndiaye Mbari Ali Ndiaye la dëkk ci Lambaay waaw waaw. Sëñ Tuubaa nee mbootu amul lu ko gën. waaw déedéet ci àdduna nee na mbootu amul lu ko gën. fu mu la fekk sëñ Tuubaa leen fekkuma ci pénc ma ba ñuy woote katax Rasulaay jëkk a wuyu ca laa bokk su ma ko jiitewul mu ne ko fu mu la fekk mu ne ko fekk na may wattu géeji yàlla yi ci baatub laa ilaha illallah ñu ne ko ci nan mu ne ak faal yaa sëren mosoona laaw bi shiri laa ilaha illallah ak faal yaa sëren mosoona laaw hubban wala ilaha illallah salika fallu laay nihma laaw rabbi wala ilaha illallah lam yoon ani ma baaxa ana laaw falan wala ilaha illallah hasbiyallahu laa ilaha illa ali tawakkaltu wa rabbu arsi asimi sëñ Tuubaa ne ko wax Cheikh Rafal sëñ Tuubaa nee na ko ku ko wax yent yor par bis faatoola tee dem àjjana daal di wax laa ilaha illallah sayyidina Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi allahu akbar sëñ Tuubaa ne ku ko wax ñaari ñeent yoon kenn mënut tee nga dugg àjjana alhamdulilah rafaxani ilal jinaani laaw bi ka wala ilaha illallah suñ taa nee kenn mënta teeku yàlla bind lu bootu ci man man ak dara jaay laa ilaha illa dugal leen ajante yàlla du leen wuyu du leen seet est-ce que teel a. jotaay baa ngi si kaw defaat waaw waaw baara ba añ nga ko. benn bis daa teel sax. waaw sëñ Tuubaa waaw benn bis sëñ Tuubaa génn toog baaxoo ñi tong ci garab yi ba mënoo gis xobi garab bi baaxuñ mel baaxuñ mel xam nga baaxuñ avocat la waaw avocat la ñuul na ku di am lu weex fii waaw moom la Cheikh Rafal di sole tey ëllëg jotee jaam ñu Cheikh Rafal leen di atte mbaa musi baam tey waaw tey baara. baaxa ñu ni tong ci kaw garab gi boobu ba kenn gisul xob yi suñ tuwaa ni tëll génn ñaa baax na yow ma ba yow ma jasaa Cheikh Rafal ne jarañ ñu nërëm sukk raam ñaari bëti woowu dëpp dënd bi ci suuf muy xiir xiir yi ni gaas bu tàkk te Cheikh Rafal bu ma saa dëpp dënd bi noonu lay taree alxuraan ba kenn woon ginnaaw sëñ Tuubaa te bu sigg bu dee siggat jóg mag mu nu jëkk ni jàkkaarloo yow nga jaaxaan ndax doo attan doo su bëdi mu ngi mel ni ponkam dox ci mandi baa mu yem ci gaynde tiitaa nga jëmuy tiit kenn mënta tee bët yaras mbaa xar-xaram bi Cheikh Rafal rawan gaynde gu arab waaye moo gën a laabiir wutin wu ñu sukk loolu ndeysaan mu ne ndax mënees na leen dandal te jële ci ngërëmul yàlla te yéege ci yàlla moom baaxo yi Cheikh Rafal ne si ngeer ba dënn bi jëm kaw ndi jëli tuut mu sukk ñaari butum yi ni yàlla ñu ni pët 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 baaxu ñi waaw jóg jolli daan kër gi lu toll ci téeméeri mètre ñëpp jubloo si jëmuñ ci biir kër gi daal di ngaax suñ taal saa baaraam ni leen jotagut
jotagul waaw tey loolu. ca déwén si la sëñ di wàcc waaw te njaareem. ci njaareem njaareem lu ne xew na fa. lu ne fa xew Cheikh Fall daal di ànd ak àll ñibbi si kër Cheikh nga xëy nii gaa yi tuddee daw ko tudd moom waaw laaxi laakaa laa ilaha illa amul xaaf amul keef laa ilaha illa laa caay loolu ko Cheikh Fall daan wax jàpp topp kees gi ndax suñ tuwi daan jëkk baag ñu barbar booba barbar amul waaye dañuy wut ay bant samp ko di ko takkee mu mel ni barbar bii mu jaar ci biir mbedd soosu nit ñi toog ci biti di ko seetaan waaye kenn du jox loxo mbooloo mu dem lu toll ci téeméeri mètre wala ñaar fukki mètre mu ni cóob jóg taxaw julli ñaar rakka tàllal ñaari loxoom ñaari leen jàll mu tëj tuwaa xalaas waaw baag mu toll ci buntu Babou Salaam foofu sëñ Saliou doon liggéeyloo sëñ mu dem ci kër soxna Faat Jaxate buntu boobu Babou Salaam. waaw Babou Salaam mooy Saliou sëñ bi ni allahu laa ilaha illallah ah nag Cheikh Fall topp ca loolu buñ ko dar ko moom Cheikh baag am ku daaj laa ilaha illallah maam Cheikh Fall la baax fu la góor di dabee delloo ca baaraam. muy laa ilaha illallah maam Cheikh Fall la baax fu la góor di dabee te yàlla. mu ne doom kooku lu mu wax mu ne laa ilaha illallah maam Cheikh Fall la baax fu la góor di jote mu ni faat na doom nga faat na. faat na doom sama xëy su ma waaxoo ba dem wala ci lay xëy ba jant so du ko jeel wenn jéego bi tey xëyum Cheikh Ibra. waaw xalaas. sarangoog ndeysaan. bokkut ak daajub carrière bokkut ak daajub otoraay bokkut ak daajub aras bokkut ak daajub daagum gëléem bokkut ak Sam Fall Sam Fall Karim Abdou Karim moo ko jëkk a daaj ci kanamu sëñ Moussa Fall booba tànk bi day metti di naaj Cheikh Fall sëñ Moussa Fall ni ko dee wundiilu ndax tànk bi tànkam gi deñ moo tax ko Sam Fall soox Sidi Karim Diop wër wi moo ram Diop ñu koy wër. ñu koy wër bu toolee fa mu toolal sëñ Moussa Fall taalal loxo yi tey. bu taxawee mu ne ko fii nga ko tàmbale ba fi nga dil siwaat ku ci bokk daaj nañ si jëngub sawara waay. far nañ seeni bàkkaar ba ku ko daaj ku la ca roy fa mu tàmbaleen bu fa bu yëg si waatee ñu dajji bunti sawaraam di jéngi sawaraam du jéggi salaat mooy sox Abdou Karim Diop moo tax gars yi di soox di wër di bëngeen sama xel dem na ci kenn mun koo ñàkk ak ñoom ñu ngi leen di ziar bu baax waa parcelles yooyu. ndeysaan. si Abdou Karim Diop moo daajoon Sam Fall waaw te sëñ Moussa Fall moo ëpp baatin ci monde bi te téeréem yu bari yooyu mu takk ba baat bi fees bu leen defe ne aaya alxuraan la déedéet waaw lettre jërëjëfi sëñ Tuubaa jërëjëfi Cheikh Fall rek la daan takk tey. te moo ëpp baatin ci àddina kay jàmbaar. waaw moo waral sëñ Mourou Moussa ni ñëpp bu ñu ma geddal bañ a ñëw Moussa Fall ñëw ma ub làmb ji waaw bi mu wàccee liggéey ci suñ Fall damaa ban àddina jeew ma waaye kon mën ko pëkk mu jóg delluwaat saab liggéey waaye kon àddina damay jeew Baye Mbaye daw ni ko yàgg nañ laa jeew yow bañ la jeewee du fii tey mu ne mu ne Mbaye Ndaw nel tekk ni mu waaw mag du denc nen gone di sànni yi doj waaw. Abdou Karim moo daan daaj Sam Fall di soox waaw. moo tax ku daaj Sam Fall soox carrière mag ñee ko daan daaj jamono sëñ Ablaye Fall Ndar sëñ Fallu yor baxa yor ay bot ab kaan kaalaw dik ferang laay ci dend kimiñ ji tey si kar si jolli carrière bagg kàmb gi mab daanu ci seen kaw li mu sax ëpp na ñeent fukki nit ñuy sëlli par benn sëñ Fall ni cee kaw rek faxal su net bi ci rek cee kaw ñu di ko def ba am ku ci yendu ba tëkku seen gisuñu ko sëñ Fall ni ngoos leen des na de roogaa ngi wax ngoos leen waaw ñuy ngoos ndànk ba peel bi dab góor gi bi peel bi dabee góor gi bu ñu gisee peel bi takk ko kawar lañ ne mi ngi noonu
ñu xoos ko ba dam nga mi mu ne bu leen ma gaañ def leen ndànk ñu yëx-yëxal ko buddi ko génn teg fi barab suñu fal ni ko daagul mu daagu ñu tuddi ko Mikaël Ndiaye. Mikaël Ndiaye. Mikaël Ndiaye. Mikaël Ndiaye. est-ce que. carrière bu masaa ñàkk ndox ba kenn amul foor naa ne ji bu dee ma dikk bagaan dagitu bërigo yi laa la wax bërigo 1000 litres bi. lañ dagg ci digg bi moom lay gàddu bu génnee ci àll bi fu mu xamu fu mu koy jëlee waaye bu ñëw ñu séen ko mu jàpp ko muy pàllax bu yenn ko ñëpp naan. Mikaël la tey Mikaël. ñu ne ko tuddee bàyyi sëñ Ibrahima Fall la ne ko tuddee naa la Mikaël Ndiaye. tey Mikaël ay sa ma ngi may dégg. waaw Mikaël waaw. Mikaël Ndiaye. ca carrière. waa ca carrière. boobu bàyyi Ibrahima Ndiaye Faris. Serif Asal ko tuddee. da ko fekk ci 3e étage muy raax. muy Ibrahima Ndiaye Faris. mun kaa faal bu ci nekkee yëguma ko mun ko bu ci néewut ma def ko ci Serif Asal na wax. ci mu daayiroo ci 2e étage. ne daayi fi suuf ci wetam. mu ne Ibrahima Ndiaye mu ne faal mu ne da ngay seet dëgg la am du dëgg. mun ko ñi mu ma ko faal damaa peegraay mooy kontaan. waaw Serif ni ko Ibrahima Ndiaye mu ni faal mu ne sa turu yàlla wi sa turu bi ñoo àndi raax. nii loxoli. Serif Assane. ak a jekk. sa turu yàlla wi. ak sa turel bi. ñoo àndi raax. ñoo ànd di raax. daa am doom loo raax ku ko ronu saa borom jéggal la say bàkkaar. ba Ibrahima Ndiaye Faris. ay bokkam a ngeen door ak njàng ko jóob ak ñoom seen moom Ablaye Faye borom 313 taw futi foofu la dëkkoon. tudd yàlla. doom jafa ne Moudou Faye mooy jël tur yàlla woowu ak tur yàlla Thierno Diop moom la gàddu. sëy bàyyi dama fi nga ne baax na de. waaw fi nga ne baax na de acca. mag ñi ne ci. Baye Ndiaye dëkkoon gi Touba Fall. ci tuddkat yàlla yi suñu Moussa Fall la woon. waaw mu jëng yëlli. ca la bokkan mu ne su leen a lim bare na. bu dee ci sunu Bawol gii Maxeeta doon premier. Baye Maxet Badiane. waaw. ndax suñ mbay loo dana ci Israfil lañ ko bind. waaw. waaw. waaye man daal mag ñi yéen. Baye Maxet. waaw nee ci Israfil lañ ko bind woy na ko fanweeri woy ak nangam mu xiitu Badiane la woyee ba mu toll. Maxeet day dem sëñ mbay loo du ko yónni mu dem ca marché ba di yalwaani. wala boog mu yónni ko guro mu di ko jëndi. mu fekk fa benn dox muy daaj bii Maxeet di daaj mu daaj ko. mu toog fi moom ba yàgg lañ ko joxoon ci wetu mu daanu jox ko addiye doom bi ni nikk ci loxo la ne ko jógewuma adduna. àllaaxira laa jóge ca àjjana daaj bi la ñuy daaj xaaral ma rafaatal la ko moo tax fu ko Maxeet daajee mag ñi daanu. waaye daaj ko waay dina baax nan dem rek. mosal lu dara. ci kanam dina ñëw. dina ñëw aywa bon Maxeet def noonu. li si waat sëñ Mbay Loo jikki ni ko kooñ nañ la. mu jur Sëriñ Loo ca Gosaas. Cerno Jóob foofu sëy ni dëkkoon Kàll. Ibrahima Loo sëñ Baye sëñ Mati Badiane moo ko tuddi woon dàqal foot fanaan dàq saytaane ñu tuddi ko dàqal loo. waaye man ñi waaye déggal loolu rek seen dàkkantal yi caay ñoo ñëw saf sàpp ak yàlla. waaw ñu indi jaab joxaane day gàddu xiin gi di dëbbe si kër si moom njëga gay bayti dañuy gàddu xiin gi ganaskat yi ganas mu dëbbe si kër si di tëgg xiin gi neex na de. xëy sikk si mujj sikkal sëñ Ablaye Fall dara waa peekoog ñëw moo bind seen day tëgg bàyyi sëñ Ablaye Fall nag ñëw jël galeen bi tulli juróom-ñaari galeen ni ku dégg ndënd mi far naa sa bàkkaar yi àddina ak àllaaxira man Ablaye Fall dara maa wax loolu muy xiin wa waaw daal taw moo bind seen sàjji géeñ bambulaan ku la xuus tooy déggal loolu waaye dama dimbali ñu si waay. géej bambulaan ku la xuus tooy waaw baa mu ngi dal ñu xiin gi ni ko loolu yàlla may gërëm ci sa ndey ja bañ du ko dindi loolu yàlla may déggal loolu sëñ Ablaye Fall ndar ni waaw la ma Fat Fall liggéey Fat Fall waa di liggéeyal su ma tegal li ma Cheikh Fall defal ne la ma def mën naa ci def àddina ak àllaaxira te ëllëg jotee ku gis sëñ Tuubaa maa la Cheikh Fall maa la koy wan joxal sëñ mu dem ci ni ko yow kenn mënut teem a tegale ci Cheikh Fall bi déggal loolu góor yàlla dox sa digganteeg Cheikh Fall sëñ Ablaye Baye Malick boobu di jàng jës bu bési ci yow ma bii stade ni laal yow ma bii stade xitaal yow ma taaru firi jaal yow ma rilaal loolu jëm sëñ Ablaye ni ko Malick Mbuub mu ni ko Fall mu ni ko yow ma rijaal joojee rijaal ya fa ne ku ma ci féete kaw niwu fa c'est xalaas
cey sëñ Njëga Juuf boof moom tuubaatul. sëñ Mbay Juuf njee boof cey sëñ Saame Nduur boof sëñ Aliou Juuf boof mooy sëriñu Abdou Mbacke Diouf divorcé dayre Sikurla dugg nga Bawol nag. waaw Bawol laa dugg ndekete Bawol Cheikh Ibrahima moom. waaw moo ko moom sëñ Ibrahima Jëng Polik sëñ Mor Jëng Xombal waaw sëñ Ablaye Silla Baye sëriñ Silla Baye Fall ci Masalik waaw ci la ci la ci la wunta. waaw koy ziar bu baax a baax waaye sëriñ si la dugal njee. waaw Baye Mbay Diouf moo dëkk Njee ak ku ñuy wax Mor Jëng Polik cey ñoo dëkk foofu cey yaa ngi Bawol de. man ngi la ci caay benn bi sëñ Ibrahima ni Aliou Diouf boo wax mu ni Faal mu ne ko yomal xiyaam de Aliou si na Aliou bu génnee bàyyi ak dañ ko def jëm si bis pénc nga bàyyi koo bokk jëm si bis pénc su ngeen dajee du la mënal dara te du la ëpp mbooloo mu defar yooyu sañ-sañ yooyu caay moom wax ni ma bu may liggéeyal Cheikh Fall fas wu jël première ci course du daw wenn xel ñaari xel lay daw ci wenn xel alors dëgër na ma ne ko ñaari xel ci wenn xel ma jaaxal mu ne danaa téppét bu tabla ji daanoo drapeau de club danaa téppét cey bu dawee la ñaari téeméeri mètre bay dugg juróom fukkil ba bu gaa yi bëggee foon faalal ji mu ni téppataat bi mu nee téppataat ci moom bi la daan si caay ma may ko ndox mu toog mu ni ma damaa defoon maa ngi ci course bii daw su ñali juf boo cey cey Cheikh Ibrahima Fall. waaw. Cheikh Fall jaar ak moom barab ndiireen nag. Baye Blay Ndiir cey maam Saliou Fall ko defar sëñ Ibrahima Faye Ndorong sëñ Lamine si laa ko defar ñoom ñaar la si naat awoonoo lañu waaw dañ leen daal tudde Ousseynou ak Assane cey Baye Blay Ndiir ñëw yor pañe kilo guro jikki sëñ maam Saliou Fall ni ko damaa bëgg na yaxantu ji te yàlla damaa xiir ci gura maam Saliou Fall tànn ca ñeenti doom sànni ko ci xeble yi xeble gu ne doomu gura ba yàgg mu tànnaat yeneen ñetti doom muy juróom-ñaar mu sànni benn ci jaww ji kenn gisu ko maam Saliou mu fët benn bi ci suuf kenn gisu ko mu téye benn jëkk bu xool ci kaw xool suuf ni tuf ci guro gi ni ko am dugal ko ci pañe yi ngay jaay ngoro goo ko takkee du tas cey googu ku guro. ko jéggalu ñu jéggal la néew bu ñu ko xar ci sëb dëj nga dem àjjana koo ci may bu ko yëy jàngoro ju tëb docteur ak bugaama ak ab jibar mu wér di Baye Blay Ndiir man ma ne mbaa ña ngay jaay guro ba tey. ba tey waaye si ba tey boo demee ndiireen ñu jox la guro googu guro fa loolu ko. ndiireen googu kat jar naa def waaw ndiireen ci ginnaaw tubaatul rek ndiireen waaw. ak kaa mat waaw. xaar leen ñu de xaar leen ñu wóor moo jur Saliou Ndiir incha allah ak Modou Ndiir ñoom ak gaañooñu kooku de du goro kese waaw ku jaboot la déedéet dara maam Saliou ni ko Ablaye Ndiir mu ni Faal mun ko def góor wàlliyu ni geesu yombe golo xam nga gone yi boo nee boy duñ ko xam ni geesu yombe gola def góor wàlliyu noonu la ma yombe loolu la waxan may bàyyi tombe nag Baye Mor Ndiaye. waaw ni ko doo fi bàyyi doom doo am kër mbaa ci sa mujjug dee ngay am kër tey baax bàyyi Malick Ndiaye mais fa ne di xalifaam boo faatoolu séq doo ko bàyyi waaye fàqat naa ci nguurug yàlla gi koo xam ne bu faatoo nga doon ko ca loolu sa lépp di sottee moo tax Malick Ndiaye doon yàlla dafa yàgg lool te ànd ak wér Baye Malick Ndiaye ñu ngi koy ziar bu baax a baax wax dëgg yàlla Baye Malick Ndiaye mu Baye Mor Ndiaye tomb del waaw Baye Isma joxaane ñoom nag. Isma joxaane Mor Ndiaye jum ak Baye Yaram Mbay ak ma xujja mesare waaw. maam yi Gana Mesere waaw sëñ Gana ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax. Baye ma ko jëm mesere. waaw est-ce que sëñ Gana murit. waaw cey. Moustapha Ndiaye wàqi ak Massamba Ndiaye wàqi ay doomi bàyyi lañ dégg la ak ña sant Géej ca Gébb waaw. ak ña fa sant Jóob ak ña fa sant Njaay ak ña fa sant Juuf mu jëlee sëñ Muudu Kase Tawa ni ko def naa la yilimaan
muy ëwal dëkk bi ndomba yi di ëwal Cheikh Rafal bu jot bi bu waxtu julli jotee mu dem jiite gaa yi. yor mbaar. Cheikh Ibra ñu ni ko Fall lii nag mu ne doo doom du ma xarub këll damay fon di foora neneen muy ëwal gaa yi moo leen di jiite ji moo seen i limaan. dégg nga loolu Cheikh Ibra waaw fu ne la koy loqatee kay. daa xam li xew. benn bis sëñ Moussa Fall sàjj gajal ñu fàjj gajal da gi topp sëñ Moussa Fall sëkkat si jolli mu bàyyi ko Xuru Mbàkke romb këram jëkkër ma jéey jëm si Baxdaas Daaru Rahmaan ak Daaru Rahim Daaru Rahim la suñu Rahim moom menn mag bokk ci mbooloo yi comme ni murid yu moderne yi léegi nga xëy boo ne sëñ Muntaxa ñu naan la xewoon bu njëkk amatut nga ne Cheikh Rafal mu ne li fi nee neetu fi da ñàkk xam la waaw déedéet maanaam sëñ Tuubaa ne am na ñoo xëy daa leen sëlbu am na ñoo xëy daa leen yëlbu am na ñoo xëy dinaa leen yóbbu ñenn ñi dinaa leen boole fu ma jëm boole leen ak rabbu ñun danañu yóbbu rek waaw ca biir waaw waaye linkaar ak dingat ak sikki sàkkal ak niigal ak néega deeka leem yooyu di wërut waaw ak dinañ ndékkil suba di siddaale añu soir su ma ko joxee nu may def ba ëllëg lu ma am Cheikh Fall nekk ko def doo yegg ci yàlla da ngay fàggu rek gëm te gëm fàggu gëm doonu sëñ bi lu tax mu wax nangam doonu lu tax mu dox nangam ñetti taalibe yi toogal ci seen sëriñ jongama jub rafet jóge fa càll ba ñëw dugg ci biir néeg bi kenn ki tàng sa talaan ndox tegal sëñ bi kenn ki tëng njawam ki ci fereng laayu teen ñu noppi ñu ne lu ngeen jub ci léegi ki tàngal ndox mi ni man damaa xam ne bu xelam doomu aadama yi ñëwee mën naa def jëfi doomu aadama te man saa ngëm du wàññi ko du yokku mu di saadix a ngoog waaw xam li xew de déedéet sëñ bi du tànginu bés bu ne muy nit du tànginu bés bu nekk muy malaaka wala muy wàlli réseau la am réseau bi day dem ak a ñëw ok léeg-léeg mu ne fii léeg-léeg mu ne fii léeg-léeg du fi ne bu réseau bi ñëwee nit képp la mën naa ne fu ne waaw bu réseau bi demee nit kese la bu réseau bi ñëwee moyul day boole jiñ ak ñol di ndijoor ak càmmeñ taw ak suuf da koy boole di gis lépp nuñ koy xàmmee nag nuñ koy xàmmee suñu blaat da ngay gëm kenn maslaa gaa yi da ngay gëm kenn maslaa ñi ci des xalaas mbokk yi ñoo ko déggandoo waaw suñu blaat ma ko wax ndax ma ne Adama Sarr téeméeri junne yoon te ñaar fukk ñeent ñëpp ñëwaat nañu àdduna ku ne yaakaar suñu tuwaa ca seex yi bokkuñu ci te seex yi bokkuñu ci seex yi te ku ci tooñ nit mbaa nga def ko lu ko neexut suñu taw ko jaay ma jaan ma daay fekk te kenn du la mën a fekk dégg loolu ma ne ko ma yuuxu ne ko kon Mbàkke dee naa ndax man fu ne laay jom yi noonu la laay wax mu ne ma déedéet demeewul noonu waaw day gëm kenn maslaa gaa yi ku lekk mango bu ñor te mënoo fan ne mango da ngay maslaa buy xaay est-ce que suñu la mag ñooñu Cheikh Fall yëmbal leen mu ne bis ni tey yaar laa bëgg nu waxtaane ko ñaar waaw waaye maam ma xujja mesar ni ma ba mu ne yaar laa bëgg ñu waxtaane ko dani ana mbooloo mi nga xëy Cheikh Fall lañ topp ñu ni ko noo ngi mun teg leen nee ana mbooloo mi ma topp ñu ni ko ñaganee ba cheikh yeeg rakk yi mat sëñ Tuubaa si boppam waaw ku ne mu tànn ca kenn ni yaaram mbay mu ni Fall mu ni ñëwal li taxaw ci saawen es ma juxaani mu ni Fall mu ni ñëwal taxaw nii Mor Njaay jum mu ni Fall mu ni ñëwal taxaw nii bàyyi ma xujjal ne mu ni mbaa bokk leen ci ñi naa lépp bàmba ji ci la bàmba ji lépp ci la ah Fall Mbàkke waxu gunu ko de mu ni bu leen ko wax mukk lu baax ci nga lu bon génn nga ci ku bëgg a baax ci nga ku bëgg a bon génn nga loolu leer na diglewu ma lu yàlla diglewu du ma tere lu yàlla terewul yéen ñi nag ak ñiy ñëw kenn ku ci ne ba ngay ñëw sa du yàlla dama la jox nii xa lu bëri ci amalu leen ma intérêt maa leen amal intérêt maa wax intérêt waaye suñu doon wax intérêt dëgg la waaw ma bëgg leen wax fi ma jaar ku ko mënut itam nga bëgg ki fi jaar ndax yow yoon ku ca mënta jaar mënoo koo xàll mënoo koo fàkk ka fay jaar war nga koo ñaanal dig bañ koo jam wala mu fakkastalu
te maa jaar ci yoonu jub jaarale leen ci jaaraale leen ci maa dugg ci jub duggaale leen ci sëriñ bu ci toog ab sëriñ ab taalibe ñëw jébul ci yow nga xàq taay doob sëriñ bu xàccee nga mer doob sëriñ yow ku yenu bëri ko ñu wàññi la ci fanweeri kilo boo ca mere yaakaaru sa doole suñ bàyyi ma ko jën ne ne sëñ Tuubaa ni leen mbaa ba ngeen fippoon am na waxtaan woon ma sa waxtaan Baye Cheikh Mbaye yaara dugg ci dëgg la kay mbaa ba ngeen fippoon poon waaw mooy cigarette léegi rek waa kay leer bàyyi ma ko jën ne nu kaa nun de musuñu koo ñimee tox mu ne ah doom bu leen toppandoo Cheikh Rafal la muy saxar du poon de Cheikh Rafal tuxut poon waaw am na ñu ma dégg nag ñu wax ni daana tox waaye tuxut woon poon benn yoon la ko laale te doon woon mag ñi dana ma woon leen ni ñuy gàddoog jàpp ñuy gàddoog jàpp waaw jàpp boo ko xamul mooy muusuma wàngat di xëy di jàppi siiroo ki fóot ñu bàyyi ma ko jëlee ñu ne teg mu ni pon mii ñu ni waaw muy day gàttalu fan di xañe wërsëg di taxa dee dem sawara soo amul sëñ bu mel ni man mbaa yore faal mii nga xay ci kaw la jaar amul frontière maa wax loolu cay yàlla topp ko dara da koo mbaayal juddu bee rëy mat gi rëy teeg ca làmbaay damel ca kajoor ka fàttamma ker gi kaang la faa gi fóori la taatomb gi tëf si na alxuraan mi musta moo yàlla topp ko dara de ak wër ku topp ku yàlla topp dara nag fa mu tegab tànkam dëgg ko fay mépp boo ko mënti tege bu la digalee nga def bu la teree nga bàyyi tànk bëy bee mu ruux di nga def luy saar dum póon jar la xorom polle jinjër poobar kaani gu sew lii lay tox te asma si ko dal wala dënn bi fatt bi ko dal badar la ko dale su taale badar la ko dale bu taalee loolu dënn bi wàcc daal di ko ba yàlla fenkelee jant bi yett yoon ci seen saa te la ko pënd ba duggee seen Ceerno Aysa moom njaa ca la bari yet daggee yulum tànk ma amul yulum tànk daan ne ana moomi Ceerno mi ngi tëngéej moomi moomu soxna Fat Saara ko jur ca Ceerin Jama maam Ceerno ko jur suñ taa ko jox suñ Ceerno Aysa ca njaa mu ne ko maa ngi ni mun ko loo xam ci sa waa ji loo xam-xam nit soxnaam gën la koo xam mun ko yulum tànk di am ko suuxum tànk sa su ween bit boo ko roofee ak fendi feer mbaa wuñ ko tal mën naa jàll ca ndax duma nga rocc ko mun ko ba dee badar yaa ko sar tàggale noonu aw ma gune ku ne laa am tey daal ni ko xam nga luy mus la ci kër gi mu ne ko déedéet mu ne ko adab ay teggin dëkk boo xayee am na fa fay maye ku nit a ñàkk dëkk bu yar di maye ku yara di ku ñàkk dëkk bu teey di maye ku ëppal ñàkk dëkk bu gëm di maye dara kuy déng ke dinget doo am dara bàyyi ma xujja ne ne noonu tekk rek bàyyi ma ne moo njaay jum mu ni faal moom maam Cheikh mu ni indi leen naanu yi ñu di ko jal ba boo taxawee fee kee taxaw fee du ngeen séenanti mooy ñiy toxee rek waaw gën yi maa wax naano waaye gën yi waaw ngir sama classe gi seetaan xam ko waaw du am solo la waaw andi leen naanu yee ñu indi gën yi cëpp ak mbuus yi ak biir dëj bee yi booba biir kët amut almet bariwul boobu ñu sën amoo ñaari xeer yi ñuy def kos nii def ci wëteen wala yawru gi tax wala mbooy waaw wala mbooy wala ngëndalul bént ji ñuy jàll wala ngëndalul caxat doomi caxat ñu jale ba mu ni sën serafal tim ko ak mu ne accam doom ak a bon day xañ a wërsëg di gàttal fan taxa dee dem sawara koo mu tug leer di dàq leer kenn ngeen am ak leer bàyyi su ma joxaan xanaa mel ni ngóotu daaw mu ne ko tuukee fukki ngóot ak ñaar ko boole mu baxal ci togg mën naa togg bu laax xanaa ko mul dara kay te jëmoo fenn ba leen ko feey bu leen séenee te mag muy waaxu te xamu leen lu muy daw ngeen daw topp ca ndax la muy gis boo demee bu ko seeni bët gisee tépp moo waral ba bañ defalee fulku ba def suñ taa woote ci njaaram ni kaay leen ma wal leen fulku jibil ne suñu borom naa li woon fulku indi yetti gaal ubbi gaal gi génn genn ubbi gaal génn genn ubbi geneen gaal ne ngal teg dem ba koy ubbi ne kàpp ub
mu ni sëñ yàlla yoobal na Jibril ne dégg gi doy na. dégg ful ko rek. dégg turu ful ko bi doy na. Cheikh Fall ca kër Cheikh waaye ndaw doom gis Bamba sëñ Bamba gis ful ko def say bët tépp. gis ñaar yëpp. gis sëñ Bamba jàkkaloo ful ko ndongo bu ko def say bët tépp fi mu waaw moo waral ba mu ko yónnee ca gànnaar am mag mu ñëw dëkk yenu gaal ful ko ba mu ñëwee bët yi wàcc ba ci nurug bakkar yi ci tuñ yi suñ taari ko xanaa dangaa yónnu ful ko te ci gaal gi mu ne ko waaw mu ne ko gaal ful ko ne day yenoo waaye desu ko yenu ndax gaal gu ma cookee la ba aw cookiin daal di maam Cheikh daal di wax ni baatub laa ilaaha illallaah bi sëñ taa doon wattu xam nga dañu fekk mu alastu bi rabbikum mag ñooñu ni ko foo fekk nag mu ni newuma fa géejug laa ilaaha illallaah laa doon wattu waaw ak faal yaa siran ma sona laaw bi siri laa ilaaha illallaah waaw ak faal yaa siran ma sona laaw uban wa laa ilaaha illallaah saalika fallu laay nihma laaw rabbi wa laa ilaaha illallaah lam yoon ani maa baax ana laaw falan wa laa ilaaha illallaah saalika fallu laay nihma laaw rabbi wa laa ilaaha illallaah rafaxani ila jinaani laaw ca bisri rabbi wa laa ilaaha illallaah daal di indi asbi yàllaaw laa ilaaha illa ali tawakkaltu wa rabbu arsi bi ku ko wax yent yoon par bis dee la tee dem àjjana ak loo mën a doon daal di wax laa ilaaha illallah sayyidina muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi allahu akbar ku ko wax ñeenti yoon par bis booy fàtti dugg àjjana daal di allahumma yaa akramu salli ala sayyidina muhammadin il-fatihi lima xuliqa wal xaatimi lima sabaqa naasiril haqqi bil haqqi wa haadi ila siraatikal mustaqim wa ala alihi qadri wa miqdaaril azimi ku ko wax ci jant ku ko wax ci sa njurug dund doo dem sawara sooy bind ko ci xurut ay ni ku ko wax doo dem sawara ku ko sikki sàkk faajal nga waaw tey kenn du ko sikki sàkk ko naa sikki sàkk de laa ilaaha illallaah waaw laa ilaaha illallaah Cheikh Ibrahima Cheikh Fall dikk mu ne ko fabal mu ne ko jëlal waaw Cheikh Fall mooy surtout lan Fall di waaw waay est-ce que lan Fall Cheikh Fall wala asri Cheikh Fall kon de mooy alxuraan rek waaw tey moo tax ba ñu ko ne kon Cheikh Fall ndax jàng naa xam mu ne yent laa jàng Fatiha Fallaxi Naasi Lixlaas suñ taani ko lépp nga xam ku xam loolu xam nga lépp ndax yàlla mooy Lixlaas est-ce que ku xam yàlla umpale woo dara tey laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah gune yii ni ñu koy defee ak ni ñu koy waxee mu ne su ca yegg ci yàlla déedéet nees ko war di waxee waaw laa ilaaha illallaah waaye amul xaaf amul keef doo ci dugal mbóorant doo ca fo doo folklore doo jaxase góor ñi ak jigéen ñi ku ne fecc bu dee na ko mag ñu daa defee waaw looloo ñu yitteel de waaw dañuy kuréel dëbbkat yi ñaar la ñu doon mbaa ñett bu ñu déggoo seeni baat déggoo bu loolu kenn danginu waaw daxay kenn jolli ñi seen aw ñu war a leen ñaar fukki nit awkat ki ca mujj jigéen ñaa cay ne te góor du leen rax wala ñu gappro fi benn barab muuru bu ñu waxee ñu aw tey waaye ram jëkkoon ni bësëg sëpp wóorut de waaw jigéen ñi takk ndombaay baat sol colog góor ñeneen ñi gis naa ñu doog yi caayee ci séri naat yi def ndoom baat ndombaay loxo takk sa bopp laxasaayu waaw bu kee feccee aw nii kii fecc aw nii te duñu wax laa ilaha illallah laake laakaa la ñuy wax wala laaxi laaxaa doo ci yegg ci yàlla moog cérémonie yem waaw moog cérémonie ñoo yem kenn du ci yegg ci yàlla léegi Baye Adama sànq da ngaa tàmbali daaj tudd nga si ñaar ba faram fàcce ko yeneen yi day ñëw de wax nga fi waaw ndax wax na fi nag leeral na fi léegi lu jëm si carrière leeral nga fi Sam Fall lim nga fi lu ëpp juróom kañ waaye daaj yi bari na lool waaw boobu léegi otoraay bëggoon nañ ko xam otoraay otoraay moom déggoon naa Cheikh Ndoye daaj ko ba ci tudd Mbacke yaay xëri Jóob waaw ma ngoog waaw
ci sëñ Bass fa alxuraan. waaw amiin barke moom Cheikh. sëñ Bass alxuraan nga xam ne moom boo ko mësaa wax soo ko nee na gaa yi ñaan mu ne du ma ñaan loo koy tudd yàlla ndax boo ko nee bàyyil loo koy jàppaloo. te koy naan boo mandee bàyyi. te ndox mi mandi nit laa ilaaha illa gën a foor kon koy wax ba jana gaa yi toog. maanaam otoraay tey fi mu ne moom lañ koy daajee otoraay. otoraay tey jii bu ñu bàyyi rek bëggoon wax otoraay yi mosal ñu si dara otoraay. waaw otoraay moom. gune yi mënuñu koo daaj. waaw. laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah ñu ne la ya ya laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah fal laa ilaaha illallaah fal yaa ma doy dafa tee falal góor ñi béy fal. waaw da nga ñëw jàpp jaay mbaa nga yeew ñu ne. mbaa nga yeew ñu maye. daal yaay géej mbambulaano ñaaj bu juree soow ma mare. Cheikh Fall yaa du am ñaaj bu juree soow mi bari du yooy du xiif du loof du lompañ il faut que yóbbu mu dem. ak wér. waaye gune yi laaka ila laa laaka déet ñu dagg ab tiwo foor ko muy keleng-keleng yi te pakk ak caaj yi mag ñi dugal bokkut ak lii pakk caaj waaw tey waaw sëñ Njëga Juuf daanañu dikk tubatul ba yàgg gaa yi indi pakk yeeg caaj yi moom sëñ Ablaye Ndarang fi waa peeku ñëw nga xëy ci pakk yeeg caaj ci la ñuy waxtaan tey waaw pakk ak caaj waaw tey loolu nga xëy booba bamba ji melagut nii nit ñi dégguñu wolof waaw sëñ bi war na foos bu xongu ñeenti tànk yi jébb jëba xaali moo ne bilaa mën aay wala taay boobu mooy bu foofu la ko gaa yi daaj waaw am déet yi ñu dagg di jébbulu léegi nga jàng téeméeri may wu juróom fukki si ndi di ak ñeen fukki jës boog mu xaddamaat ak may bu kenn du jébbulu ndax kenn du daano xam man ngay dégg naa ca seeseen rek waaw baatu bilaa mën aay rek waaw képp séeréer si mas nañ koy woyantu ci seenu gàmm waaw Cheikh du doxantu ba egsi waaw na seen turu yàlla yu da jaaxal na ma waaw ah turu yàlla yu faal xamul ba mu yàgg ma ne waaye borom bilaa mën aay moom gis naa mu bàggati seen biir ay yoon waaw bilaa mën aay rek te bilaa mën aay rek lañ daaj waaw xam nga sëñ bi war na foos bu xongu ñeenti tànk yi jëba xaali moo ne bilaa mën aay wala taay ponkal jóg ci ndax ci seenum sàkke dëgg loolu kii yóbbu ci kaw garab daanu kii fekk am ñulug mu taxaw mu daanu mu dugal ci biir ci benn bayit ci waaw ah gars yi jàng ab lim te kenn du yëngu kenn du yëngu kon ndax kon mag ñee dañoo gëman ki ñuy waxal ñii di sikki sàkka ki ñuy waxal wala ñu teg ki fi mag ñi bàyyi ñu sàggane ko ndax jàng fukki mooy wala juróom fukki si ndii di wala nga jàng jës bu mu xaddamaat ab lim jës bu ab lim ni tuteet maraaxit jàng ko ab lim di sikki sàkk ba xam sëñ Muntaxa mooy sëñ Tuubaa wala déet wala doomi sëti Cheikh Rafal yi fi ni ñooy Cheikh Rafal wala déet am na ku ma sa waxal ci kilifa mu ni ma su yeboo Baay Faal yi julli ji ma ne ko pour lan mu ne ma la Cheikh Rafal ma nan kooku man ñëw fi ma ne ko yeboo ngeen rooji yéen ndax li sëñ Tuubaa ma ne kooku man ñëw fi bëri góor ndox xëpp kuñ ci cëppeel nga faatu waxuma la géej te Cheikh Rafal la maa ngi doon def nañ ko ñu gaa yi fi bàyyi koy def gëm te gëm te fàggu day fàkku te joxe li ñu yor sëñ mu doomi te day nekk këram bu ndigal ñëwee te fi mu ne jamono jiinu toll tembe sëñ Cheikh jëmb laala ni moo fi teg tànk mooy Cheikh Rafal mooy Cheikh Rafal bu ndigal ñëwee mu fàkku moo fi gën ay jëwriñ sëñ Fall sëñ Moussa Mbar jëwriñ yëpp bu ñu mel ne Moussa Mbar génn kër gu yëgu tey kooku barke Charaay Fall laala ni jëwriñ yëpp laala ne kilifa yëpp bu ñu amoon jëwriñ yu mel sëñ Fall sëñ Murim Tak sëñ Moussa Mbar dégg nga wax bi benn kër gu yëgu foofu baax na de baax na ndaxte lu bënn ñu darañ ko lu foddi ku ñu foor ko lu xotti ku ñu ñaw ko lu la ñaaw ñu rafetal ko lu salte ñu bare ko ku gëmuñu delloo sa gëm fa nga neen ëpp la doole ëpp la xam-xam ëpp la alal gën laa yaru gën laa teey gën laa maando gën laa yar seen i wax ak seen i dappar ak seen toogaay ba noppi bu ñu bindee nga waaru te ñoo sut gaa yi nag fóore yi fi nekk di wax sëñ Moussa Mbar doomu seen morom fóore yi ni fi nekk di wax
sëñ Fallu seexal leen raw te ñu wuti yëngu te bu la rombee ci mbedd da ngay defe ni kii moom daanaka xamoo fu mu jëm ngay wax sëñ Fallu mu sëñ Cheikh Fall Khady Gueye Moustapha te keneen bu la rombee da nga naan kii fu mu jógee yoonam niwut ci ku leen raw niwut ci réew mi sëñ Lam Fall mu Sërif Assane mu Sërif Assane sëñ Lam Fall mu sëñ Sërif Assane moo raw gaa yi te day takk der gi di liggéey sëñ Touba te sëñ Dame Sylla mi rawoon ci fi conférence yi sëñ Dame Sylla mi fi rawoon sëñ mu doomi taa ko jàngal waaw Dame Sylla mii faatoo ci gaar bi soo wële leen sama xarita waaye sëñ Moussa Fall Fall moo ko jàngal te bu sëñ mu doomi te toogee da nga naa amul tànk waaw te Aliou boo doon jàng nax yu toog fi sëñ mu doomi te bayit woo bàyyi sëñ mu doomi te mel ni ndax ju mooy sëñ mu doomi te waaw mooy mint mooy sëñ mu doomi te soo ko rombee doom yi koo jëkka yem nax ju la boo ko rombee doom ku mu yar ba gërëm la boo ko rombee nax ju la ku ko gis mu neex la ba nga di ko roy ci waxin mbaa defin mbaa toogi nit nax ju ji taxawaalu nga daf suñ taa daa woote ci njariñ nee na suñu Omar Boussa mu ne maa ngi nii Yéba Fall ñu ne comme ñëwagul ma nga atte tooñ atte tooñ mooy boo jéggee raay bi dem kër Seex waaw boo jéggee jumaa yi njaareem jéggi raay bi dem kër Seex fekk weeru koor la da nga añ par force moo tax ñu naan atte tooñ waaw moo tax sëñ Baye Ngiraan nee na man du ma jéggi raay bi mu ko di julli déedéet soo jéggee raay bi yàlla na fi yegg waaw soo jéggee raay bi ñëw ci jumaa ji par force da nga woor mbaa ñu duma la moo tax bu weeru koor tere kenn du jéggi ci jumaa ji jéggi raay bi dem pali kenn ñëw ñu tudd ko atte tooñ añ rek kañ ci woote boobee ci woote bi sëñ Tuubaa Baye Yaram Mbay dar ko sëñ Njaay Rok mu sàmm Njaay Waqi sëñ Ibra Ngoone Njaay mag ñi daal mu jub sëñ Tuubaa jàpp juróom-ñaari njàpp ci yoon bi juróom-ñaari njàpp ndeysaan ñu ko faat lii la mu ne kenn wut tudd sëñ Tuubaa wala nga di ko nuyu wala nga toog moom ci suuf su mu toog ca ngay jàpp bés mën naa na roonu seppi suuf yi des ko doon waaye wul si tooga nag moom ci kaw diggal loolu moo tax sëñ Tuubaa Cheikh Fall musta nangu mu tooga nag ñi ci suuf wala mu làqat ci kaalaam lal wala mu indi basangu digit mbaa barax mbaa mu indi romb jaan waaye daal faaw sëñ Tuubaa moom toog ci dara beru il faut mu toog ci kaw basang waaye bu toogee ci suuf si Cheikh Fall du toog ndax daanaa du ma tooga nag sëñ Tuubaa bi ñu bëgg a génn àdduna dani ñetti armel la ngeen ko gas ci suuf ndax bëgguma toll ak suñu taw armel ci suuf ci kootaay dëkk loolu ak jox war ma sëriñ moo tax suñu taw bu yomal xeyaamee bu ma nee perte bu ma neen yàlla ne naxee mbaay may leen naxee mbaay Cheikh Fall doo ngay perte ñu si ñëpp dañuy dawuti jullee koor ak wut leneen nag alxuraan ndokk lépp a ngi si loxo ñu ñëw toog mag ñu wër ko mu ne ana suñu Omar Boussa te moo suñu Omar Boussa moom maam Jaara ñoo bokk lépp ku ko gën di wàll yu juddu wut ci Sénégal mbaa Afrique mbaa addina sëñ Omar Boussa waaw ndeysaan taar baag xam-xam gaag maandu gaag sell gaag yegg gi ci yàlla ngërëmul yàlla wàllu yu gaag yëpp mu dëxañ ko topp sëñ Tuubaa la la ji Maalik waxam ne sëñ Mbàkke Bousso la mu gis ba topp sëñ Tuubaa ak sëñ mu dem lañ tu gis ba topp sëñ Tuubaa ku ko gis da nga ca topp ndax bu doon araf du dem tey ñu toog mu ne Amar sëñ Amar ne Mbàkke mun ko jógal taxaw mu jógal taxaw mu ne ko tarjumaani naaju ba ci jumu ji mu jàng ñetti wooyu ba ko ñeenteel sëñ Tuubaa ne xif mooy taxawal ñu taxaw mu leen déglu leen Omar Bousso nag waaw bayit bu mu romb ku ni melut wutil ku la yar ak ku la defar defar boo waaw mu jàng ba tarjumaan jëkk ba ci jumu ji mu naan Ibra Fall Cheikh Fall ni bërëb ne daal ñetti yoon mag ñi car ko mel ni xayma mu ne yaaram mu ne Fall mu ne bu ngeen doon yaaram da ngeen di wut bindukaay ak këy bu sëñ Bamba waxee ngeen bind ko su ma waxee ngeen bind ko doom dañuy dem ba jamono nettali nu mooy gën a jafe tudd nu itam mooy gën a yomb am na loolu xam nga xam junni moom am junnee ko gën loolu de dëgg la moom loolu de dëgg la daan ni doom mën a waaraate ku la gis waaroo ko gën dëgg la mën a seet aajo ji yëpp fi yow faju moo gën daan naa doom bu leen doon sëriñu hôpital sëriñu hôpital bu leen ko doon leen sëriñu pharmacie yi
garab yëpp fay dale ki koy jaay day si luy sa xay te kenn du dagg kenn du nàcc kenn du bopp kenn du dagg waaye ku dugg da nga bàyyi xay doon yóbbu garab fenn da nga gis ko waccoo ku biir bi daw ak koy nàcc ak koy Cheikh Rango ak xekkam ak dégg ak dégg mu naa doom lu yàlla bàyyi ak lu mu fa desal nga lu mu diisal ko doom te ba ko fa soo ko nuru doom da nga fay falang ba nga dand mu fab loola diisal ko ba ko fa ak mën a jàng de waaw Cheikh Fall ni bëri mag ñi car ko suñ taani xool leen yëpp dafa kawari bopp yi ba ci tànk yi ba ci wey tànk yi kere ba mu ñu jox ma boppam ak léegi musuma dégg déedéet te musuma dégg mënuma ko ak aw ma ko musuma ko fekk ci lu yàlla gërëm xalaas ku melul ne kenn defaru la gaa yi xiilee ka xaala naan ñàkk a jullee ñàkk a woor taatanum lay la boo camee paan bu naaju tàngee nga ñàkk taatanum lay waaw te Cheikh Fall ku ko digga dem sa war waaw man chaque fi Ibrahima Fall ku ko digga ku ne loo julleeg loo woor te bëggoo Cheikh Fall ngir suñ toit bii da ngay dem sawara soxna su daan moo ni soxna su gaawaan waaw moo ma ni boog maa gaañe adama ña ngokkaana xanag mag ñooñu bokk li mën day bari mooy groupe bu njëkk ba rek groupe waaw mu ni sëñ Tuubaa de nee na ñu ni waaw Mbàkke mu ni bëgg leen Cheikh Fall ngir li ma bëgg bëgg leen Cheikh Fall ngir li ma ko bëgg bëgg leen Cheikh Fall ngir ngeen xam nu ngeen may bëggee bëgg leen Cheikh Fall ngeen xam nu ngeen may toppee bëgg leen Cheikh Fall ngir xam li ngeen may gëmee daani sëriñ boo dem fekk ko fa xodal ak yu mu taxee nag jub xocc ak ragal yàlla du sëriñ donc bu yóbbaale sa sëriñ ñàkk a jub ak ñàkk a ragal yàlla doo taalibe murum sëñ bi nga mbaamam ngonk la ci kër law ba day sëbi ngaax ba daara ñu dóor koy ngor mu wëtt bu ruuree làkku jàmm ñu dóo ko te du su ko wëgg duñ ko xont booy jébbul yóbbul gëm yàlla la Cheikh Fall bi muy jébbul Cheikh sëñ Tuubaa da ko ni jébbal naa la sa bopp ëllëg àllaaxira moom Cheikh Fall ba nga si yett mu ne ko yan yett mu ne ko sama ngor sama fit saa jom waaw sama ngor laa lay liggéeyale sama jom laa lay si yàlla laa koy yeggalee sama fit laa koy sàmmal li ku la jalgate ma jalgate ko sëy waay jëlee suñ taarix Ibra Fall boo génnee ci mbedd bi loo xool sam xel ne ci moom nga bëgg ko may naa la loola mun ko téyel saab xol ak saam xel ba bu ma yittiwoo ku dul yow bu ma gis ku dul yow te billaay mi ngi nii tiim ni waaye Cheikh Fall mii xamul sëñ Tuubaa xar kanam bi daa ñuul wala daa xóot wala ni bët yi mel moom ba muus di aji ñu ne ko kaay aji màkk mu dem ba ca ñag ba dajeeg muus mu dajeeg jinax moom jinax di aji ni banax ci ñag bi fekk muus boofu di tëru mu ne kii kana muus ne ko mën a fekk daa gëm ndax ñi mu koo xool mu ne banax ci genn wet gi raw ñu ne ko muus bi nga dajeeg jinax bi nga dajeeg muus ci ñag bi ngay aji muus xar kanam bi nu mu mel mu jotuma koo seetlu ndax taa gaawtu xam naa fi ndaje moo xam waaw mais fi ndaje moo xam jotuma ko seetlu damaa daal di wut rek man waaye Cheikh Fall mosut a xam xar kanam sëñ Tuubaa nii la mel wala naa la mel léegi baa dem te nag sëñ Tuubaa mosut a ma ni sëñ Tuubaa ragalul ku yàlla bind ba lay bàyyi ci lu yàlla gërëmul te kenn amalul sëñ Tuubaa intérêt bu toll bàyyi la ci lu yàlla def bàkkaar te Cheikh Fall bàyyi na julli yetti at sëñ Tuubaa door dem ci géej juróom fukki bitig la su ko amee di yelwaan juróom fukki bitig xanaa amoon na ko ndar waaw def na ko am di yelwaan waaw tey mukk tool bitig bu nekk ponkal ne fa ka koy wat ka koy tekkal teew kon wax kon juróom fukki bitig ak juróom fukki nit ak téeméeri nit kon ñuy wat tool ba li ci nekk téeméer la ak ñaar fukk ak téeméer la ak fukk ak ñeent sardin bi ba góor noonu bi mu woppi xam lañ ko dellu di gis gàncax Cheikh Fall daañu ko fa barax kooku nu mu yelwaane waaw mës ta teg ci loxol suñ tuwaam yelwaan mukk mustaam te diglewu ko it liggéey lañu joxe liggéey rek waaw waaye duud fu ne mu ne fa naan daraame këll bu ne mu bees ko nit kuur ko ne mu dóor ko fi barab déedéet kuur gi mu yoroon jalambaan la woon te suñ taa daa xam ma matt mi dañoo xam ma matt mi ba mu noppi ci Daaru Salaam ëkk gi des fi mu fasu suñ taa ni ko lii de mën naa gaanaayoo barkee la ko kon Cheikh Fall ngàbb ko waaye mosu ci jóg gàllaaj mosu ci jublu ak lu muy xeexe waaye lu muy dóoree
wegg gi mu wegg yàlla wegg ko sëñ Tuubaa ak Cheikh yonent bi moo war a ku jëlloog Cheikh Fall sax doo tala wegg da ngay bëgg ba dootoo ko doo ndax ko takk ci tubay sukk fi kanamu Cheikh Fall boo noppi tubay ji reddi kenn mu takkan Cheikh Fall ci tubay ci moom kenn fas ci kanam déedéet ku fas tubay ci tawet booy noppi muy di boo da ngay bebaru tubay ji kon daal sa pas-pas day fas ci pas-pasam ci pasam rek waaw moo tax lu waay bëgg ci sëñ Tuubaa boole woo ci Cheikh Fall su nembaa ngay liggéey da ngay sport waaye liggéey loolu sëñ Tuubaa kon du ci nag ci laa ko boole waaw d'accord d'accord nañ koy waaw nangu nañ bàyyi dama waaw léegi nag dama bëggoon bala ñu ñëw ci Zikrullah dëgg-dëgg ndax dama bëggoon ñu tëjee Zikrullah ñu yëkkatil nag air yu ndax yow ñàkkul air yu la yoo xam yu la marqué woon yoo xam ne daa nga ci yëg seex yi ba bu wér boo ko masaan yëkkati na am fu mu la yóbbu waaye bala ñu egsi foofu dama bëggoon nag ndax mag ñi ñuy waxtaane dafa am ñooñ dañoo ne ci du ma ne sax ci gone yi dañ bokk waaye nag ñooy jeexitali mag ñi ma defal la benn sélection tuuti rek pour kenn ko ne nga mosal ñu ci dara bàyyi Adama Niang wakkaa naqan xamoon nga ko bu baax waaw sëñ Lamp Ndour te Tiwaawoon xamoon nga ko bu baax waaw Kase Alkaati Bamba xamoon nga ko bu baax ba ci Baye Talla Niang mu pir waaw ñii am na pas-pas bu nekkoon ci ñoom ngeen daan ànd daan liggéey Cheikh bi di ko yëgin woo xam ne tey jii mën naa ne gone yi jeexital yooyu lañ topp te ñoom it ca jeexital ñoom Baye Tomba ak Baye Mor Ndiaye daan ko ñoom lañ topp ñi defal ñu tuuti rek lu mu gàtt kenn ci ñii la ngeen ciy mën a indi leen tënk rek ba xam nga ñoom waaw tàmbalee ci Baye Adama Niang waxtaan waaw maa ngi ñëw waaw Adama Niang pusa la waaw fu mu fekk ñaar ñu tàggaloo mu boole ko ndeysaan cey am solo ñaar ñu xamantuwul mu xamale leen ñaar ñu àndul mu àndale leen jaral na ko dagg paas moom yalwaan bu fa am xaalis paas bee dëkk ak bee dëkk pour xamale leen waroon mu dem xami leen xamale googu ci la manqué ñii nga wax waaw boo gisee bisub suñ bas alxuraan bi duma ci xuus ndax at yi yëpp ñi ciy wax waxuñu original bi waxuñu ko weddiwuma na kenn ku ne na nga xamee ngay wax histoire it moo mel noonu bu jógee ku ne na nga ko gëstoo nga koy xamee ku ne na nga ko dégg nga koy waxee waaye histoire màggalu gàmmoog Cheikh Fall ci fukki fan ak juróom-ñaar ci gàmmo ñu gërëm ko Adama Niang nga ko jëkka laaj te xamu ko mu ñëw Tiwaawan ñu ànd ak Lamp Ndour Babacar Mbaye Njaag Sàmb Moussa Sàmb bu ca prix boobu elaw la Taala Jeng sëfër Abdou Karim Fall ñu ko soxna Fatim Mbàkke Tiwaawan moom sëñ Abdou Latif moom Mamour Diarra ñu nañ ko seet ñu ne nan dem Ngaay kër Modou Guèye magi Cheikh Guèye nga jawaat lañ dëkk di ko gëstu ba ñu ne kon nan dem Touba Paleen laaj ko mag ñi booba am na ku ñoo xoolee Sarr dëkk ci ginnaaw Teewoon sëñ bés alxuraan ab sëriñ ma da ko daa gana si Modou Guèye moom di gana si Cheikh Guèye ñu nan dem ci moom comme moom sëtu Cheikh Fall la suñ Mbàkke Fall la guddi nañ dem seet ko ñu ñëw mu ne bu leen dem ci ku waxaale ci jëndut de di ko laaj ku waxaale ci jëndut waaw ndax dem ci magasin waxaale saakub ceeb ba noppi te fa yóbbu borom du tax nga yóbbu ceeb bi marsa bet ka yenu ceeb ba naa saala yaay mbaar ñu fay ko fukk duñu am xooñ jë bu leen dem ci koo koy laaj dem leen ci ku Cheikh Fall gërëm mu wax leen moom sëñ Bassirou Fall alxuraan waaw moom sëñ Bass alxuraan man nag fii laay toog nég leen su ngeen demee ba ñëw lu ngeen wax te du dëgg daa koy xam ci sëñ Bass ndax suñu borom moom wukki na samay bët ak samay nopp ak sam xel lu ma xool dinaa xam la cay dëgg kon de boo demee xam ne la xew bu yëpp da ko ñu wula wax waaye ndax nee na du ma wax maguma ci paafal yi rawuma ci ëpp ma fi mbooloo te kilifa laa fi am te du ma jiitu saa kilifa kon laaj leen ko ci donga yi donga sañ na lu sëriñam sañu nu baabu daa dem nu génn mu fab fukki doom ak juróom-ñaar fukki doom yu góor ak juróom-ñaar jor soxna jaxate doomi suñ bay jaxate jëm yaa soor a jaxate ne ko bu ñu del see waxuñu fukki fan ak juróom-ñaar ak
bés ba dañuy fen dem ci bàyyi tomb bàyyi tomb ni fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru gàmmu la waaye xaw ma bis bi aadama ñu ni ko xam fukk ak juróom-ñaar kay war a mu ni hey du ma seen morom ba ma jóg seen bàyyi jógut ba ma Cheikh Rafal di bind bi yàlla bindee doomu aadama yëpp sànni ko xalima gi man la bind sëñ bay tomb waaw talaata la ma bind talaata lay faatu ma xam loolu kay xam naa leneen waaye daa ko sañu dama am kilifa ci kaw foofu sëñ bu sàkkoon saab sëriñ moon njaay daa nga mooma tërbiya moom lañ ma joxal mooy saa jëwriñ may wax ci seen kanam dama wax fukki fan ak juróom-ñaar la waaye xaw ma bis bi ndax di jëm danga njaay ci ginnaaw Baba Garas Muudu Njaay doom jaa ngi fii ci Yëmbal waaw sëñ Muudu Njaay waaw daanee lamp ñu leen di seer bu baax waaw ñu ñëw daal dem gaare ab SS mu ni lu ngeen di dox ñu ne ko bisub Cheikh Rafal bi mu amee ngërëmul yàlla ni seet mu ni rëpp ci suuf ni yéen ay gone ngeenam ak mag mu yàlla yónni ngeen liggéey yor yàpp goneem déet waaye doom jaaxalu leen ma ay yéen a magam sikkim ñaar fukki at ak juróom te doo di góor ga ca yéen ya dégg la góor ga ca sikkim ba ngay dégg ngeen ni lan ñun ko bis bi Cheikh Rafal amee ngërëmu Sëñ Tuubaa lañ seet mu ne waaw lu ñu leen ci wax ñu ko bàyyi tomb de nee ne fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru gàmmu la waaye ne xamul bis mu naa day kàcc de te xam loolu xam na la ca des de waaye dama caa séddu cir képp séddu cir suñ mu dem te moom yoon wi waaye dama la wax bis bi de te neexalu leen ma Adama Ñaŋ ak groupe bi ñu àndal ni ko loo bëgg ñu neexale ko Ibrahima Boye xaw Balla Joxaane Moussa Gueye foofu si nekk Cerno Jóoba ak kase waaw alkaati Bamba doom ji bëkk dem gis naa ko làmp mu ni waaw ñu ne këll bii de daa yéeg ci kaw lal bi taxaw ajib këll ca pujum nee ba mbuus mu saako yi sumbul yu jëkk yi këll bi def mokk mu ne ma lii këll la ma ne ko waaw mu Sëñ Tuubaa joxoon Cheikh Rafal siimal ko ci cere ba mu amee juróom-ñetti fan ba yóotu fukk te lépput mu ne ko ndigal la mu lekk ko ba noppi raxas ndab li Cheikh Rafal Sëñ Tuubaa ko fabal ndab li man tomb la ko jox ndab li daaf ma ñoxoo suñ ko defaree ba ma siimaat ci cere ndox mi séenut mbaa meew ndox mi séenut ma lekk cere ba regg ma wax leen bis bi dafa leen ci lu góor mënul loolu ñu fob këll bi taxañ ko ñëw Dakar ñëw géej way fekk alkaati Bamba fayu soldam génn dundu kër mu defe fanweeri junni juróom ñu jox ko tëgg buy tëgg xaalis mu ŋànkaat ko ba mu def ci meew def ci ndox séenut mu meebaat këll bi bomb ko ba mu set muy melax mu yóbbu ko bàyyi danga njaay dégg loolu mu ne Fatou Ndiaye mu ne Ndiaye mu ne indil ma cere te cooyam yi jooju ñu indi cere ji wow mu ubbiwaat geneen gaal génne mbuus sëkk ci loxob cere bu wow boo xay boo ko sànnee rek keje gi ndeka cere ji Sëñ Tuubaa ko siimaloon cere mu jox ko bàyyi dànk cere jom fanweer tey mu ne ko caayi ci këll bi muy weseng mu yaa di sotti ndox ñu tas ko ci xar yi ak bëy yi meew mu sotti ci yëkkati taawu ko nii daal ni alhamdulilah fi saani Bamba yetti yoon daal di teg fi soof dara seenut mu fas baa mu jox ma sas la jox ko Adama ne jox ko sas la mu sotti ba mu fees mu ne tëbb naa ko naan leen ko ma tëbb seen bàtti déggal loolu waaw ñu lekk cere ji raxasoo mat na ko kat mu ni fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru gàmm asamaan sedd taata àllar ba de yéeree la jox sëñ ma numbe yóbbu ko fii ci daara kaamil sëñ ma numbe yëpp fi daara jooju bay fi ñeenti téeméeri sàq ak juróom fukk sàq yi fukk sëñ ta séddale ñetti téeméer yi téeméer bi ak juróom fukk bu ne ko bokk ko yaag daara ji ngeen dunde ko boobu ba kenn ngay weesu bax daara si mu numbi ndaamaatu daaray sëñ Abdourahmane Lo ba kere ngay dem maye land ak daaraam li ko tàmbalee teen làmp
ba kere ngay dem ca ginnaaw Daaru Salaam ba ngaa càmb ak afe daara si Sarafa teenu làmp waaw teenu góora waaw mu ne laa yàqin jóg gasal ma ko sëñ laa gas ba am fukki mètre juróom sëñ ma gumba sàll ne ko du bënn mu bëgg a tàng mu ne ko bul tàng buy bënn doo la fi fekk doo ma fi fekk danay fekk faatu waaye ndox mi ma gis muy wal ay jaana ko log di ko buusu fii ci mbedd yi mooy raakol yi robinet yi dégg loolu daal di Serapal fii nga bëgg a sanc du dëkk du daara du xumb dangaa bàyyi dëkk bi ca kanam la dëkk bii ne ñu dem fa toj ndaam toj daaru manaan toj daaru minam toj Madiyaana kër sëñ soy bu dikk toj guy mbind wóoy jumaa yi toj daaru manaan dem sanc fetta muy daara ñu toxal pël ba moo jur Omar dem jëm yi jàll caafaal yi fa la sanc maam Thierno bàyyi fa suñ mur fay fetto am na kàddu gu ne ci suñu pénc ma te quartier maam Jaar ñoo kàddu Baye Jeng kàddu mbëtt la tuddoon gone yi dañoo dàq mbëtt daara ji waa donga yi ba dugal ko ci taatul kàddu gi ñu gas ko génn ci juróom-yaari mbëtt ci menn pax biñ ñëwee ba di ko togg ki jëkk a coppati ci genn bi ñam ko ci taatu taal bi la sedd guy waaw ñu gas ci gi daara ji sotti ci mbana gi rob ko dem robi góor si ñu tudde ko kàddu bëtt kenn du laal loolu ci Touba waaw mu ngi ci moom laa péncoo maa gaañ yi kee moo sang njaay nii mooy jay bay pénc ma at mu ne ba mel ni ba mu ne ba nax tey dama groupe bi waaw léegi groupe bu njëkk ba nga àndal waaw ñii dañoo dellu si waat mu ngoog ñooñu daa mat waaw bàyyi dama xam naa lii sañ ñu ko sax waaye nag mbokk yi xam ngeen ni mbiri programme moo demee noonu man dëgg te waxtu wi jeex na yàgg nun yëguñu ko sax waaye nag sëñ Mamour dafa dugal loo xamante ni moom xëy na incha allah bàyyi dem yàlla suñu borom doole yàggal incha allah ni ñu may tey incha allah seen naa leen ñaanaat nañ leen ko beneen yoon rek waaw mooy dañ ko xaw a kii tuuti dañ ko xaw a dalal tuuti rek mu xaw a kii tuuti waaw incha allah na la suñu borom doole yàggal te téye kattan gi bu baax baax ak wér gi si barke bu maam Cheikh Ibrahima Fall mi ngay waxtaanee waaye sëñ Mamour daa dugg ci daaj yi faaw ñu dëkk ci waaw sëñ Madiang lijjantul ñu ndox maanaam sëñ Mamour dafa dugg ci daaj yi nga wax sànq daaj yoo xamante ni daal yooyu gis na ni Baye Adama jamono ji muy sikar daaj yi mu daan ëpp li mu daan indi ndax na xam ngeen sànq sëñ Mamour wax na ko Baye Adama mi da daan toju baas xaw ma baas yéen baas ngeen daan am de ay baas waaw daana gis duñu xaj ci baas ñu kit niñ ko mu ñu barbar ko noonu ak boy rek maa la wax lii xiin yi dugg ci biir daaj bi am laay sekk jëkk daaj di ko yóbbu ci Porokhane muy baax borom baax waaw mars 5 lañ ma ko aw asamaan set mu yóbbu mu jëli ko borom baax waaw baax yaay laay laay la ndeysaan laay laay la noonu ma ndax xiin yi daanaka dara bàyyi la waaw xiin yi waaw booba di rim ndànk rek cóol ak mbëng-mbëng ak ganna sax tungu nekk xeet yooyu waaw borom baax waaw baax yaay laay laay la laay la fa laay bu maasee ba maasee nga géddar ñi tey est-ce que di jeex bu baax a baax si Ablaye Seck waaw bu ngoog jàmbaar la sëñ Ablaye Seck ku yaru ku baax tey waaw murid la daj boobu ak beneen waaw benn bi mooy carrière carrière nga xëy mag ñi dañuy xàcc ci njëfandikaay li di dóor laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah ñu aw nga xëy bàyyi baaram bu moom mujjeen di daaj loolu waaw bàyyi baaram bu waaw moom mujjeen di daaj loolu taalibe sëñ Baba Ngom lonkaan la waaw lonkaan Ngom waaw tey mag ñi bu ko dee waa Péku bu ñëwee pakk yeeg saaj yeeg yëf yi sëñ bi laay jiitu waaw amdulaay xaadiroon yaay baabiloon bu
bu ko dee góor gi Ngoda Ñaŋ taalibe bi sëñ mu Janjara ak góor googu Mbay soldat bi Mour Faye te ay rendu sel yi randu sil ak yee ca topp waaw baadam mooy yan yooyu ci télé baadam topp mooy yan baadam yee ci topp waaye bàyyi doo yàlla na suñu borom yàlla suñu borom guddal fan yu baax a baax wax dëgg yàlla fi ne moom àdduna gépp a ngi doon noos moom wax dëgg yàlla waaw ku la bëgg nga bëggam randu sil tey bëgg nga bëgg ko randu sil rek ku la bëgg nga bëgg ko randu sil ku la bëgg nga bëgg ko randu sil bu ko dee yow nga jolli gars yi aw fee ko ci mel ni Maawa Jaan ak Thierno Diogo Ablaye Faye bu ñu wëree yaar yoon ak yett rek kenn du des ci biti ñëpp ay jaaxal xorom seeg doole jéeg ndaanaane geeg jógee gi yoon wi waaw te xam nga si kër pànk da cee baax waaye doo réew waaw da ngay pànk bañ a réew ndeysaan déggal loolu murid gu njëkk neexoon na waaw dafa neex da ngay pànk murid gu njëkk da ngay pànk doo réew tergaal ngay dugal ak njiit laa yëpp léeg-léeg dañuy dégg régulier waaw bu ko defee nga takkaayu waaw fab kii def nii def ko nii mu wàcc mbicc mi wàcc mii mbëcc wàcc nii nga tegu der mbaa nga teg laxasaay teg ci xaftaanu tergaal gëbër gi waaye lu serious waaye ndeysaan bu ko defee nga jiital poul bassin wala sérieusement mbënd waaw doo peñe sa kawar doo ko wàcc mu salfaañoo ndax Cheikh Fall ne boo peñee mel ni salsumaan boo salfaañoo mel ni daf soo ko tëral sang koo jege mu dem ngay boole xay ak si luy ca xeeñ pànk te jonge te bañ a réew kon jonge ci la bokk waaw jonge ci la bu mbaa ma ji da ngay jonge bàyyi Mor Diop tab bi moo gën a jonge ci la topp si waaw bu daan dox jëkkëre ko ak mu def nii baaraam yi doxe ñaari baaraam yi dé yi cokkos yi ba fële bàyyi Muudu Mbaw ni étage bi ma toog ci sëñ Asan ba tëtt sene ku ma gën a yegg ci yàlla fananu fi déggal loolu waaw ma ngi noonu lañ daan def dañuy pànk jonge te duñu réew xam te duñu xamadi bari daal di ba noppi duñu ko yëg déggal loolu ndax Cheikh Fall ne mandikat bi gën neex ci mandikat yi mooy ki mandi ba tërëf ci yëgut ni mandi na jongama ji dàq ci jongama yi day dàq ñëpp ku mu romb sa tuba yi dagg te du yëg ni rafet na salaamaaleykum wa rahmatulah waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërëjëfati Baye Adama Baye Adama toog moom kañ ñu ngi lay ziar bu baax a baax di la gën a dollee ñaanal ni ñu la ko waxee xam naa ni moom ñu ngi koy jéggulu te suñu sañoon maanaam dañ koy fanaane rek waaye nag incha allah dinañ am yeneen yoon ñu ngi ñaan suñu borom gën laa kàttanal gën la fay yàggal lool wax dëgg yàlla bu ñu ko jëlee ñaari taata ba ko ñetti incha allah ñu ñëw àggale ndax mënut a ñàkk daal Baye Adama loolu moom mbokkee ñu ngi koy gis saa su ne di ziar bu baax a baax nag sëñ Moussa Seye Moussa Kane sama nijaay di ko ziar bu baax mook soxnaam soxna Ndeye Fatou Wade waaye soxna Fatou Dioum nekk ci Italie di ko am taw feex xam nga ni barki dem rek ay astaxfirullah démb sunu ziar bi si kanamu si Cheikh Jëmb fi ñuy génnee di dem fi la addiyam di tabbe di ko ziar bu baax a baax wax dëgg yàlla di ziar mbokk yi ñu doon teewlu sëñ Makoura Ndiaye nekk ca France ñu ngi koy ziar bu baax a baax sëñ Modou Baye Fall Ndaw di ko ziar te di ko waaw di ko ndokkeel bu baax a baax ndeysaan ci taxawaay bi ak démb jëf ju rëy jooju si kanamu sëñ Cheikh Jëmb waaye sëñ Gana Messere Maxtaar ñu ngi koy beral nuyu ak ziar bu wër a wër wax dëgg yàlla ndeysaan mi naan Baye Adama moom danaa ko topp insha allah tey nee na dana seetaan jotaay bi maa la wax li moom dama ko wax ca ngaay ne ñun ñii nga bi micro man sax bokkuma ci ndax man duma conférencier ndeysaan dégg xaw ma loolu beneen maison laa yor bu bokk rek conférence waaye kenn deful lu gën conférence fàttali nit ñi yàlla ak fi ñuy jaar ba mën a am yàlla ma ne ko Gana li nga ci boole kenn da koo amul waaw bari nga xam-xam kenn rawu la ci gaa yi kenn ëpp la ci fit kenn gën la cee gëm Sëñ Tuubaa kenn gën la ko cee yaakaar te lu wii li ngay wax wéy nga koy teg daane ko yow ak Abdoulaye Diouf Bichri Xaadim Ndiaye Kayar Xaadim Ndiaye Tasoof sëñ Jili Samb Jamil Diagne ak ñeneen ñi si boo leen doon lim di jeex Baye Moussa Seck Baye Fall Moussa Seck bi ci Yoof ak Moussa Seck si moom laa bëggoon ñëw waaw ndax café gi su ko defee waaw te Sëñ Tuubaa dafa waxat mag ñi waxtaane moom moo gën ceebu moo gën njaay mu jar moo gën weeru dee ndax banque bu di dee widd wala mu ub ba mu dis banque bu Sëñ Tuubaa sëñ Mbàkke man nag moo wax ni ma boo ko fortu boo ko foye bu ko fayiku boo ko fortoo doo ci am ndam boo ko foyee doo ci am ngërëm boo ko fayikoo li ci loxol Sëñ Tuubaa dana rëcc te moo gën a woom gaa yi
déggal loolu waaw gars yi lañ la jox ren bu déwénee ñu séntu ba xam noo tumuranke ba xam buñ téye seen loxo di nga dem wala doo dem foofu lañ ñëw te ginnaaw nit ñi moom ginnaaw nitu tey lañ jikkoy paste wala daal lañ yor da ngay màcc tàmbali mu saf suukar ci biir mu wexaat yëkkati ba nga tolee tax ñu mbas la boo téye wut da ngay daan te bu la seerafal téye sëñ Tuubaa moom sa yoon ci ku jàpp nga dem ku jàpp nga dem jërëjëfati waaw benn waaye dama wax ne ma nooy dundeek nooy dépassé ma ne ko mu ñëwee 66 ak léegi ma ne ko yëkkati moom poids fukki kilo ci saa loxo te balaa 9 heures ma taal wañ te gan gu ñëw ma gunge la te du ma am benn semaine bu ma réetum xar mbaa fukki ginaar te kat añ bu neex lay taal waaw te màggal gu ñëw dina waaw màggal gu ñëw dinaa rey yetti nag rey ca daara joon muy yent màggalu Poroxaan yetti nag waaw Poroxaan de moom sax bu saa màggal ak bàyyi aw nag bëy mu amaluma ko ak soglaay wala heure saa yu ñëwee ma rendi béy kay bàyyi daa mel gétt nga ci yor waaw bi maanaam day dem man du ñëw ma rendi waaye dama daal murid la maanaam xam-xam yi gars yi waxit dama koo yur maamul ndaw danaa la gën a waaw kay xam-xam yi gars yi waxit mun yuruma ko xam nga lu ma yoro wakkilu ci Sëñ Tuubaa ak Cheikh Rafal mii lu ma xaati mënta fajal mbaa sunguf ma Cheikh Rafal Sëñ Tuubaa tay ci waaw bu ma xaati mais mu të ma fab sunguf suy mu të man Cheikh Rafal yaag Sëñ Tuubaa yéene fi sos kenn yaakaaruma ngir saa bàyyi bu leer laa leen wax sama yoon niwu ci yeneen moo tax ñaar laa xëy mënu ma koo faj ñaari jàngoro juma kenn yaakaaroo juma narut dara waaye li ñëw fi ma falas ko mu tëgg tabarkalla loolu leer na waaw jërëjëf Baye Moustapha Baye Adama di jeex bu baax a wax sëñ Moustapha Seck mu Yoof waaw gis nga café gi tey def ni yéen café gi jëg murid maa ngi ko siyaar rek mat na ko waaw Babacar Mbaye ñëw ak Fallou Mbaye ak ñoom seen Amar Wade ak Abdoulaye Si laaj ñëpp rek Aliou Sarr sama doom ji ci Yoof mun da ñàkk waaw sama waa kër comme kooku moom dëkkandoo sëñ Moussa Seck mii la sama waa kër soxna ya waaw yàlla may borom kër gaa ña ca topp na ko kat soo ko xasee wax nga jëpp boo nee aw yaa ca daara ji yëpp ñu mat nag ak këri àjjana yi ci wet gi doo tudd ñëpp rek waaw maanaam këri àjjana yi ci wet ga waaw ma ne doo leen tudd waaw këri àjjana yi ci wet ga rek matal na waaw bëgg mu tudd tuuti rek déedéet këri àjjana yi ci wet ga waaw jërëjëf Baye Adama sëñ Moustapha Seck bii weesu talaata bii weesu fii ngeen toogoon nii ndeysaan la toog maanaam bégal murit yi bégal Baye Fall yi tey jii mu ne kafe Jazbul Murid maa koy fàgg moom ak sama sëriñ boobu si kër ga maam Cheikh Ibrahima Fall Seck di ko ziar bu baax a baax waaw ak soxna si Diop ñu ngi leen di ziar ak mboolem njaboot gi di ko ziar moom da nga koy xool rek xam ni Baye Fall tigi la macha allah yàlla na ko suñu borom gën a sàmm di ko ziar bu baax sëñ Abdou Khafour Diom it xam nga ni bi weesu fa la toog di ko ziar bu baax a baax sëñ Mara nekk ca France di ko ziar bu baax di ziar sëñ Modou Baye Fall Ndaw wax naa ko sànq waaye it sëñ Balla Seck ca Palma de Mallorca ndeysaan ñu ngi moom sëñ Balla Dieng ñu ngi leen di ziar sëñ Abdoulaye ca Fadia moom it di ko ziar sëñ Ibrahima Sadji ca France di ko ziar bu baax a baax mu Serigne Saliou sëñ Ibrahima Sadji mu Serigne Saliou di ko ziar bu baax sëñ Assane Diallo sëñ Ousmane Gueye ma yoral dongaay daara sëñ Saliou jox moo leen di faj moo leen jox macha allah yàlla na ko suñu borom gën a sëñ Modou Thiam li ñu daan dax naa ke ma solol sëñ Modou Thiam ca France moom solol mat na ko de moom de solol na la wax dëgg yàlla Cheikh Diop Amérique waaw bëggoon nañoo tudd ñëpp rek wax dëgg yàlla ñi doon teewlu ñëpp Abdoulaye Thioub wallaay Alaaji Mor Gueye ñëpp rek yow moom soppee ñëpp nga bàyyi sëñ Maxtaar mu bàyyi xel Fall ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax di ziar Serigne Saliou Seck di ñaan tout tànk boobu suñu borom barkeel ko mook suñu bàyyi Baye Omar Seck HLM ba ñu ngi koy ziar bu baax sëñ Mor Ñang sëñ Mor Sarr Ñang sëñ Mbow ma ca Cameroun sëñ Baara Dieng wax naa ko sànq Palma de Mallorca soxna Anta Ngunda di ko ziar bu baax soxna Anta Ndiaye waaye di ziar bu baax a baax nag soxna Aji Soda Sey sa Mbàkke ak soxna Jaara sama goro yooyu ak soxna Daagoog ñoom waa kër gi yëpp rek di ziar bu baax sëñ Moustapha Kassé mooy sa France di sama goro di ko ziar bu baax sëñ Xaadim Sène sëñ Alaaji Baye Fall Sikar mii ñu ngi koy ziar bu baax a baax ni kiit mboolem mbokk yi rek xam ne bëggoon nañoo tudd ñëpp sëñ Cheikh Ngunda Gueye ñu ngi koy ziar bu baax a baax ndeysaan moom suñu lépp la sëñ Modaay Defal sëñ Moussa sama nijaay maa ngi koy ziaraat baax sëñ Moussa Kane Moussa Sey waaw di ziar sëñ Aliou Jaxate sëñ Modou Baye Fall Ndaw sëñ Pape Thiam moom it ñu ngi koy ziar baax Pape Thiam mel ni Genoa sëñ Alaaji Baye Fall ziar nañ mboolem mbokk yëpp rek fàttewuñu kenn wax dëgg yàlla ndax nag Baye Adama yow àdduna ñoom ñoo lay bëggee te ñëpp ñu ngi siy noos sëñ Ibrahima Diop Baye Yérim Aw Baye Yérim maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax maam Jaare Cissé mu ngi lay yóbbante ay nuyoo sëñ Mbayka ca ak sëñ Modou Diop ca Yoff ak sona kii maam Jaare Cissé ndeysaan ak
jooja ndeysaan jooja ñoo ngi leen di siyaare di ziar bu baax a baax sëñ Alioune Thioune ci taxawaay waa kër sëñ Abdou Karim Mbacke mu sëñ Fallou waaw ñu ngi lay topp bu baax sëñ Abdou Karim sëñ Xaadim Ndaw sëñ Xaadim Ndaw waajuram laa daan àndal mu ngi lay ziar bu baax mooy Sini Ndaw waaw mu ngi lay ziar bu baax Baye Mbaye nag ñoom Baye Sewro murid yëpp nag sëñ Moustapha Diop mooy doomi sëñ Ndiaga Diop Baye Fall waaw sëñ Moussa Diop léegi sama doom la day téléphone mi ngi topp sax jotaay bi day téléphone mi ngi lay ñaanal bu baax a baax mi ngi lay ziar signal yi ma ñu nga jox murid yi addee jo Cheikh Fall waaw murid yi addee bu Cheikh Fall waaw ñun ñëpp nañ teewlu kon ñëpp rek waaw na ngeen nanu farataal jàng xasida gu ñu te fas li wajikal karim kullu man xafisati abyaada fii kulli zaman ak man sànn kii allahu la kii Muhammad ak man zanna waaw man sànn mooy allah mooy man sànn mooy Muhammad et fas mooy allah yaasal wujudi wal baqaay wal xiddam yaasal muxaalafati xus min al xiddam sëñ Tuubaa nee na ku leen di jàng wala nga wattu leen soo ma baat duma la mën a baax sama baawee duma la mën a baax waaw Baye Adama delluwaat si waaw dafa wax ni yaasal wujudi wal baqaay wal xiddam yaasal muxaalafati xus min al xiddam ak infas li wajikal karimi kullu man afisat labiyaat fi kulli sam ak man sànn ku leen mokkal wala nga leen baagante yaa mën a jóg ci man waaye mënu maa jóg ci yow jërëjëf Cheikh Fall ni infas li wajikal karimi kullu man ku xëy di liggéey li sa sëñ wala ngay liggéey li sa bopp wala nga xëy di toog sa kër amoog der fase ko wala amoog der nga fab sa ñaari baaraam yi dajale sa nit jàng fas ba mu yegg nga takk nga dajalewaat fii soo liggéeyee ñu fay la soo liggéeyee ñu fay la fas li wajikal karim ko est-ce que jërëjëf mu faatul bisri xam naa Abdoulaye Diop bisri naa ko ci laaj cadeau waaw ak ñi koy jàng te yëguma li bisri di jàmbaar la Maam Jaara Cissé ak Maam Jaara Cissé waaw moom de mu ngi si bisri rek waaw moom dana ma yónnee addi wala wala lii de sëñ Tuubaa boo dégg ku jàng bisri ci 9 heures suba ba 9 heures ci ëllëg ku la jox loxo tàggoo ak bàkkaar ndeysaan juróomi buntu la buntu boo jàng da ngay wax bisimillahi rahmaani rahimi ñetti téeméer ak juróom ñetti fukk ak juróom-ñaar bu julli waxtu yi ba mu ànd ak julli waxtu yi juróom soo ko calculé rek di nga xam ñaata la mu diggu ci bisimilah mooy siraw ma faatul bisri sëg yoo dugg jàng ko ñooña texe ak sëg yu mu doon nag boo ko waxuma sëg yi julli sëg yi leneen ku faatu daal buñ la ko jàng doon daal sëg yu mu doon buñ la suulee ku jàng bisri noonu ñu jéggal ña fare te nag war na roy sëñ Tuubaa ci yaa maalikal mulki yaa man jàll an xawadin irham jami alwara yaa haarira war nañ ko ca roy yéen a ñëpp jàmm te ñaanal leen jërëjëf te ñaan ci suñ si nag ndax infas li wajikal karimi kullu man afsil la yaati fi kulli zaman ban bis la lan daje woon Daaru Manaan altine néeg sëñ Tuubaa ba ca la nu daje ba ci Daaru Manaan cay dégg nga wax bi waaw sëñ Madiang jot leen waaw néeg Baye Adama kii moom dañ kaa war a jàng ba mu mat sëkk sax bala ñu tëjee ko jotaay bi ihfaz li wajhikal karim kulla man maanaa kere altine néeg sëñ Tuubaa ba ca Daaru waaw moom la ñuy daanelee sëñ Mouhamed ñu ngi jéggalu bu baax waaw néeg sëñ Tuubaa ba ca Daaru Manaan lanu dem jàng ko fa junneeg téeméeri fukk ak benn ñaan réew mi yàlla def fi jàmm mbas mi yàlla wàccee ci loxo ci coobaree boppam yàlla toppale ko may suñu kilifa yi fi nekk jàmm ak wér te may na ko muy kilifay aada yi ak kilifay xalifa généraux yi ak ñun jullit yi ñun taalibe yi ak état bi ak gouvernement bi suñu borom may ni jàmm defal na ci suñu Sénégal gi Afrique gi jàmmi addina ak jàmmi alaaxe ak kaaraange junneeg téeméer fukk ak benn lan ko fa jàng te néeg suñu Tuubaa ba ca Daaru Manaan fa la ko mbaaxaan fekkeen ak tubaab yi la ilaha illallah mu ne ku tëddan bul jóg ku toogan ku tëddan nelawal ku toogan bul jóg xat du meññ Tuubaa ak Daaru jërëjëf kon jàng waaw moom bëggoon sëñ Xaadim Mbàkke mu sëñ Abdou Karim Mbàkke mu sëñ Fall waaw Baye Adama Sarr ñu ngi lay ziar bu baax waaw kay moom ko ziar ñu koy topp bu baax sëñ Xaadim ku bëgg maam Cheikh jàng ko maanaam di ziaraat bu baax tamit Serigne Moustapha Dieng nekk ca Paris di doomi yàlla na suñu borom yokk leeram Serigne Madiang Khary Dieng nekkoon ancien ministre di ko ziar bu baax a baax wax dëgg yàlla di si ziar turandoom bi nekk ak ñun Baye Adama kii jàngal am naa si ndigal waaw Fall yaram waaw jàngal kay jàng
am nga ci ndigal. ah kon ñun ñëpp ñu bokk teewlu rek. amiin ah lii bu mbaa du ëpp si ñun. di doxal waa ji doxalal. allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi واحفظ كل من حفظ هذه الأبيات بحروف الله بحروف الله احفظ لوجهك الكريم كل من حفظتي أبيات في كل زمن ليستجب ربي ووجه في العلن وسر إبليس لغير بولن لك فؤادي يا إلهي اطمئن وكل من قصد غيرك فأن احفظ إلهي ظاهري وما بطن من المفاسد وصف لعتن هب لي دخولا في حماك ذا أمن في الحال والمآل مالك الزمن تبارك وتعالى آمين يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين خلاص jërëjëf yàlla na fi yàgg te wér